waaw salaamaaleykum chers internautes bu ñu ngeen ko gisee finalement voté wu ñu nga xamante ne mooy budget ministère de l'Intérieur et population nga xam ne discussion bi dafa war a gis ñu ko si vidéo yi si population bi ñu nga xam ne war nañ ko ginnaaw bi nga xam ne activiste Amy Ndiaye attaqué na Ndiaye mi di attaqué na nga xam ne mooy Salim Moustapha Sy ñu doon benn pause bu ñu ñëwaatee ci pause bi ñu commencé ñu jëlaat benn pause ñu fay dem Assemblée nationale di liggéey pour la ñu travaux yi ñu dem ñu ñëwee xool 23 heures dina président bi ñëwaat na après benn concertation seen président parlementaire nga xamante ne mooy Oumar Youm moo war a jël parole